yow doudou lefou ye mën nga ni rek nga nara dekk ci rew do jënd journalisme mi yow da ngay genn taka walu fi keur yi nga ñaan len ay safra ay dosa dañ lay may waye kono ku ñew jënd journal ko dem rek nga ñaan ko foy bi di lire rek il faut s'informer dans la vie l'information est importante chez l'être humain surtout des informations bonnes et sûres yow siru lo bo siron yaangi tegg da ngay jënd journal bu nit ñi ñëwé jënd journal lire ba paré rek nga ñaan len foy bi bu nga xam li xaw ci ki bi jop lan lay do information li récap la récap nga mëna jël sax ben récap ah assalamu alaykum journal jéwta dé lire nga populaire bi passé ah téng li ñu wax ci ebola bi ebola lan lan moy ebola xamulo ebola fièvre bi bir bu daw bi ah ah ki ñew ci bir bu daw bi waye dougul fi hé yak ci wul fi yow kaw gisulo journal bi la fof populaire moko bindon man gono ma xam ebola bi dougul fi ci exi wul kajul boy dug senegal djegewul sax senegal kaw man ma jay journal bi til man luma la wax xam na lan mo tek ma wax lepp jay journal ebola bi dafa nekkone ci guiné nek fof ci guiné nek fof ci guiné legui daw na guiné dem na ci mali bi te xam nga mali bi sofor malien yi dañuy joge dug jar tamba ki di la ñew dakar ñokay dugal di man li ngay wax daral leeru le bayil parak day tax nga def patiax 4 amrique detane nga discours Macky Sall waw xam nga wax na ci ebola bi bi mu waxe ci ebola bi tamit man nak li nga xam ni nak kaw li mu ci gëna metti nak ci information bi nga xam ni direct info bind nak mi ngi ni Macky Sall bi mu defé discours bi waxul sax lu jëm ci télé bi dem a keer pati ala kawalaka gis nga télé bo foota wax na télé bi jëm foota def na télé bi jëm fofu Macky Sall def na fofu Sall Ngari yow kaw da nga bëgg affaire foota la France a peur parce que l'avion vient de Guinée man la koy wax gën gis nga ki def la sax am affaire yow kam nga bo may wax ete kat yi gis nga ak ñi nga xamni ñom lañu yow nak kaw xamulo yow defu ebola bi ñëri ñi mi ngi fi ngay wax hey même ñi def location yi waki sall lolu rek le nako yagane xana giso kërëm limu ko wax sambar yo samba xam nga ki sama kawle mom jangul français affaire poulard rek la xam popularité non nani man wax nako neko ebola bi le populaire moko bindon wax ebola bi mi ngi commencer reyna malien 52,000 malien reyna len ak rey presque ay 200,000 guinéens wax ko deug way mom wax nako ay lek golo ay lek mbam hu ay lek sindak rabu ali mom mo joxe ebola bi mom fouté la nek day japp mbott diko lek legi samba mi ngi taxaw day leral carte bi lach deug la amna ci rewuma guiné forestière ak ci capitale ba ak fat kon ay ëpp témer doom adama matul ay 200,000 ak yoy légui nak def na ay jey guiné conakry tax ñepp am ay njaxare ba tax sénégal dal di tej frontière ak rewum guiné waye nak bobu le février yi dafa bayé ko guiné ñow ba ci rewuma mali ñu rew defal mali mais on parle de cas suspect wuregul dal manam néna ñi bobu le février tamit dem na ca rewum France ndax ben cas bi yego won avion bi yego won rewum Guinée def escale Mauritanie dem France nak dem fa wacc ci aéroport Roissy indi fa njaxari ndax li mbaye kon rewum Guinée tax nak médecin ñeu fa xol avion bi mais heureusement amul kenn ko fa am Macky Sall discours bi nga xamni def na ko le 3 mars télé bi yakku digënté Fatick ak Kaolack am yow kaw nak nga deg am nga teli bobu nonu bakul man waxnako naka waxuko mune Macky Sall dina liggey lolou la wax muy li do mune lolou maniko lolou Macky Sall bolewu ko ci discours tugal nako foot lepp tugal nako foot lu leral modi Macky waxna yes mbirum administration sénégalaise dina addu tam ci mbirum ndaw xey ndaw wa Sénégal ndax xam ba rek li di ñakum xey mom xawna fe manam ñu jéggi daw dal ñu bari ligéyu ñu mo nak discours tamit ak no tam li nga xamantene dal mom moy ay vision yam ak fan la bëgg nam jëmele réewum Sénégal ci nguuram